mbokki taalibe yi leen di nuyu di leen siyaare ci ndigalu Cheikh Amadou Mountakha yàlla na ko yàlla yàggal te wéral bu ngeen gisee jotaay bii noonu ko jotaay ci kër sëñ Mor Sëñ Aliou Bari mu jëm ci gàmmu gi nga xam ne moom lañ dëgg na ndigalu sëñ Mountakha gàmmu gi nag boo gisee ñu toog fii di ko woote mooy Cheikh Amadou Fadal moom Cheikh Al-Khadim moo joxoon sëñ Moussa moom sëñ Aliou Bari digaloon ko muy taxawee gàmmu ko ci jumaa ji ak li ko wër mu di ko doxal nag ba ci jamonoy Cheikh Saliou sëriñ bi ak mag dàq mu daal di woo sëriñ Modou mi ak sëriñ ak Baye Mor ak Soka mi ne jox naa sëriñ Modou xasida yi mu jiite ko waaye daal leen di yebal nag ci sëriñ Saliou ba mu leen yebal sëriñ Saliou itam ngir jox leen digal bañ demee sëriñ Saliou da caa ànd bu baax a baax digal leen ko ànd ca ak ñoom loolu nag moo doon dox di dox ba jamonoy sëñ Mamadou Lamine Bara sëriñ mu delluwaat ca moom ànd ak Baye Mor mi mu dellu ko yeesalaat ñu ko dox ba ci sëriñ Sidi Mokhtar mu dellu ko yeesalaat ñu ñëw nag ci Cheikh Amadou Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa mu ànd ca ak ñoom nag